bëree woo ko alal ba doo fa jaar. kër gi mujj ci këru doomu aadama yi mooy bàmmeel bëree woo ko alal ba doo fa jaar amul kenn koo xamante ne bii doo jaar ci biir bàmmeel nit ku nekk kullu nafsin zaiqatul mawt. te bis boobu bis la boo xamante ne nii bàyyiwuñ ci xel waaye lu jar a bàyyi xel la. bu la sa bokk yi indee ci armeel yi ba sang la ba solal la yére ba teg la ci sa buntu bàmmeel sa kuusu bàmmeel ba wàcc la ci ba fab suuf si sotti ci sa kaw ba ñaan ba tifli ba jóg ñoom dañuy ñibbi de yaay fanaan de bu sa bokk yi dencee ba noppi ba tifli ba jóg yaay fanaan te yegg si nañ ci kat dee jot naa dee dafa jot tembe il est l'heure dee jot na sëkk barkal xuraan billaahi wallahi taala ñi gënoon ci àdduna ñoo ngi ci biir suuf fi mu ne ñu ci ñi biir suuf ñoo gën ñi ci kaw suuf fuuf boo limee rasulullah jëru ngay lim keneen moo gën ci mbindeef yi mi ngi ci biir suuf kon suuf a gën biir suuf a gën kaw suuf. lekk naan andi wuñ fi sol mbubb mu rafet andi wuñ fi duggootu yu rafet andi wuñ fi étage yu kawe andi wuñ fi li ñu fi andi mooy topp ndigal bàyyi tere bëgg lu baax ba bañ lu bon di def lu baax. bu ñu fawee suñu waxtu ku am doole fi mu toll nii am kattan am wërsëg am xaalis def ko ci lu baax bala ngaa dee. ñu fàttali ko ne ëllëg dana ñëw fàttali ko ne dee ngi ci suñu kanam te kenn ku nekk da nga wéet da nga toll ci sukuraat da nga ca nekk ba jóge ca wéet ci sa bàmmeel te sa jëf rek la ca fekk boo si jógee ba dekki bu keroog yow mal xiyaamee bu ñu ëffee buftu fi ëff bu boobu doomu aadama yëpp jóg toog ci seen kaw yi bàmmeel lëndëm goo xam ne doo kenn du gis dara junne ak daañu ko fa toog soo ko jóg taxaw fëgg seen bopp jëm ca bërëb ba kenn ku ci nekk booy dem sa jëf moo lay leeral yoon wi day jaar te ràbb yi ak pusa yi ak pont yi lancé yi yëpp nekk ci diggante bi kon ku dund rek am na lu la doy mooy fexe lu la musal ëllëg te nag nga wan suñu borom sa nekk kattan di ko ñaan moom mu dimbali la mënal la li nga xam ne moo lay jëriñ ni nga dindi sa pële xiir la ci bu baax itam te ci ñu ngi ñaan képp ku partage vidéo bi yàlla na ko yàlla atte si yërmandeem